jërëjëf mbokk internet yi pour a ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel jëma ji nag xam naa ne gëj ngeen ko gis lool xataraayu ngeen nag waaye noonu la des fois jamono ak liggéey bi wax dëgg yàlla dafay xaw a tere yu bari di Cheikh Saliou Diakhaté mais nga xam ne damay wax ne Serigne Saliou ko uufal boppam ne ko taawam bu baax ba jàmbaar ji ci diine jàmbaar ji ci réew mi jàmbaar ji ci yoon bi Baye Cheikh Saliou ñu ñaan yàlla na tase Baye ba Cheikh Saliou ku ne xam ne nag dëkk bi fi mu ne nii xaw na yëngu sëriñ bi defoon ci ay révélation yu bare ci diggante président Ousmane Sonko ak ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar seen ëllëg lan la waaye ku ne xam ne combat yi taxaw na diggante Omar Kane Reug Reug Franky gis ngeen li ñu présenté ci teaser bi waaye diggante Balla Gaye 2 Ada Fass lu jar a waxtaanee waaye diggante Sa Thiès ak Siteu nag man moo ma ci gën a ñor sëriñ bi buur a ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetal ci biir Promédia ak Bour Gueweul. ak Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. buur maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la delloo am nuyu tey sant ci jataay bi ndax jataay bi xam-xam rek moo ko waral. yii nga tudd ni yii nga lim ni sax day yoo xam ni dañoo ne ci réew moo xam ni yii nga fi lim da leen a ñor. te ñu bokk réew mi. walaay dëgg la. waaye loolu taxu koo jug. jataay bi li ko tax a jug mooy waxtaanee xam-xam. ak waxtaan ci xam-xam. ak jafe-jafe yi nit ñi dund. ñu indi ci ay solution loolu moo tax a jug jataay bi. sëñ bi mbiri politique. dafa mel ni ngelaw li muy soufflé neexul. ñaar ñu ko yàlla nag. waaye diggante président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko dafa mel ni kenn taalatul sax réew. waaw xam nga ñoom ñaar moom seen mbir dama cee waxoon bu yàgg. man sax daanaka yàlla xam na ni daa fekk ni mënee su cee ñàkk a wax waaye man dama ne woon bàyyi naa cee wax ndax dama leen digaloon sarax boo xam ne buñ ko defoon. ànd bi waaw yàq-yàqu yi am seen diggante sax du am. wallaay ànd bi danka fu nga ba tey ca njëlbéen ga. waaw laataa muy am weer. bañ koy yënguur gi. laataa muy am weer laa la waxoon ni bu ñu deful ndànk. danañ tàqale ko. ànd bi. waxoon naa ci ak njëlbéen. digaloon naa leen sarax boo xam ne buñ ko defoon ak tàqale ko sax du am. waaye nag ñu tam xam na te moo ne day laataa ñuy jot ci nguur gi guddil nañ ma fii kilifa gu ne ñëw na fi guddi te ñi ci doon fatu xalwatu di ci ñaan ba suñu borom jox leen nguur gi kenn jiituwu ma ci dama ci doon jëflante kilifa goo xam ni mënoon na maa tudd turam waaye du ma ko def yàlla xam na ni ñaanal naa leen ba bi ñuy dem ci élection yi bi ñu ne suba dañuy def élection def nañ ci sarax boo xam ne nii da jigg dayoo waaye booba xamoon naa ni ndam taxaw na ba noppi waaye nag ginnaaw bi élection yi amee bañ gañe ci daa gis ni taqikoo gaa ngi nii taxaw ndax man dañ may wan rek xam nga buur nit bu xasee jubóog boroomam ci yu baree nit bu xasee nekk ci ndax boo góorgóorloo tuuti rek boo seetloo sax bu nit bu nekkee ci ab société di liggéey bu góorgóorloo ba am yenn góorgóorlu yi muy wane rek boroom société ba da koy daal di teg foo xam ne du ko teg benn moroomam. dëgg la di ko xamal ci boppam loo xam ne nii du ko xamal benn moroomam te boroom société yooyu yàlla leen gën a yéwén yàlla leen gën a yaatu. wallaay dëgg la moo leen gën a baax foofu. te mbaax gi ne ci ñoom. ci toq mbaaxu yàlla lañ ko jëlee. kon nag jàmm bi buy góorgóorlu ci diggam ak boroomam lu ne mën na koo xam lu ne mën naa feeñ ci moom. amu woon sikk sakka ñi dañuy tàqalikoo ndax tàqalikoo bi waxoon naa ko buy yàgg jiitu ñoom ñaar ñu tàqalikoo. est-ce que dina jur jàmm. déedéet fa mu jëm yàlla buñ fa yegg. fa mu jëm ñoom ñaar man de gis nga Sonko bu yeexee lañ doon ragal ci Macky Sall lu ko pire dana ko dal ci nguur gi. wallahi asim ak fi nu jaar. waaw yàlla xam na ko lu ci dara. kii nga la tuddee doom tuddee sa waajur doom. xam nga kee nit ñi dañoo gis ni daa war a gi demee noonu waaye moom gisul loolu moom daa gis ni daa sonn. dafa sës. waaw kee daa gis ni daa sës te buur gis nga fi réew mi jëm maa ngi digal président Bassirou Diomaye Faye président maa ngi lay ñaan nga sakk sarax ci sa réew mi bu fekkee bëgg nga koo gouverner ci ak dal ak jàmm ak salaam ngir jëm yàlla loolu rek laa lay ñaan jërëjëf. sëriñ bi ñu ñëw directement ci xam-xam ku la xam-xam sa diggante ak seet damay wax ne 99% de tey ñi nga seqal ñaan yàlla tey bay def ci ay résultat
seen diggante li ko sabab mooy seet. dëgg la waaw buur xam nga suñ borom day wax ci alxuraan ni wa aatul buyuuta min abwaabiha booy tabbi ci biir da ngay jaaree ci buntu ba te seet mooy buntu ñaan te seet boo gisee nag mu jafe ba noppi bari ay mbir léegi 99% ci sëriñ si ñoom ñëpp buñ la seetalee ñooy bokk lenn lañ la wax. waaw même wax ji lay doon. même wax ji lay doon. cata la jàpp ak. waaw nangam te cat bu nu fàtte ni moom sëriñ bi toog di la seetal sax cat jàpp na ko ndax cat day loo xam ne nii ñii xuta mucc waaye nag gis nga seet buur ku ko bëgg a mën dëgg-dëgg da ngay wuti xam-xam buur wax dëgg naa la wax ne la xam-xam du ay pexe. xam-xam bu doon lu ñuy judduwaale kon doomi sëriñ Tuubaa du jàngi. xam-xam bu doon lu ñuy judduwaale kon doomi gaa yu baax yi fi jaar duñ jàngi. waaye kenn ku ci nekk ba nga juddoo ba ñëpp xam ni sa bàyyi kenn gën ko ci réew mi da ngaa laxasu dem jàngiwaat ndax sëriñ Saliou day radiyallahu taala ka ko doon jàngal mbaakol neewoon na ko yow de li nga yor ci am xel mu rëy yor ko ci ak farlu yor ko ci jom foo mën a dem mën nga yilif adduna ba sëriñ Saliou ko doon jàngal waxoon na ko loolu ca mbaakol waaw xam-xam nag buur man dama cee sonn ginnaaw bi ma ci sonnee ba noppi dama ci am ndimbal te duma ci doyal te ñi ma xam nañ ne man du ma doyal ci xam-xam te bis bu set ba fii ma toog di waxee yoon yi maa ngi sàkku xam-xam ndax xam-xam dañuy wax ni géej la te géej kenn musulaa wax ne man wër naa géej ba dajal ko te xam-xam géej la ñi ma jege xam nañ ne dama bëgg xam-xam te dama sonn ci xam-xam moo taxit nag am naa xam-xam boo gisee saa su ne may mel ni koy bàkk du bàkk waaye damay sant ndax damaa toog ci xam-xam loo xam ne nii nit dund na téeméer at te musu ko teg bët damaa toog ci xam-xam loo xam ne nii wallahi al asim jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar boo gisee ñaan yàlla damay wax ni ëwma ci moroom te aaju ju ba dégg suñu borom faj ko damaa am xam-xam te li may wax te li ma xamit dafa leer sëriñ bi daana wax naan bu ngeen gisee wér yu bari de day def lu ma ci topp ba mu wér ma téye ko te lu ma ci jàpp dootuma ko bàyyi man nag xam-xam noonu laa koy toppee dégg nga wax ji ma ñëw ci wàllu seet gis nga seet képp koo xam ne nii sunu borom dogal na say mbir jaaxal la moo xam tawat la moo xam jafe-jafe yooyu dund la moo xam ay gàllankoor yu ne ci yow yoo xam ne dafa jékki-jékki dal la te xamul lu ko waral bis bu ñu jokkoo ba ma seetal la lépp la ko la maanaam fam tàmbaleeg la ko sabab ak la ko waral lépp danaa la ko leeral te saa yu ma la seetalee digal lay sarax ñaanal la nga am solution loolu moom kenn amul pexe loolu moom wér la waaw saa yu ma la seetalee digal lay sarax ñaanal la nga daal di am solution ci nu mu gën a gaawee te bu ma lay seetal doo fa yekk naan la ko gàtt keeg ku ñuul keeg ku nàngam ki damay jubal ci yitt ji da tax a jug bu may seet noonu lay seetee ndax fi mu toll nii ram li mooy seet boo xam ne nii lu ma la ci wax wallahi lu ma la ci wax bu ñëwee maanaam bu ma la ciy seetal li ngay dund dinaa la ko wax lu ma la ci wax ne dana ñëwit bay ba nga toog te xaar ko du seet bu ñëpp d'accord bu dee fanweeri atit di nga ko gis lu ma la ci wax moom da nga ko gis lu ma la ni dundoon nga ko it da nga mën a wàcceel ni dundoon nga ko kon noonu la ñuy seetee seet moom ma yàlla may na ci ñu loo xam ne nii macha allah yaakaar naa tubaarkàlla daal sant nañ ci bu baax a baax c'est ça ma ñëw nag tey ci gars yi mu indil nag tey ñu waxtaanee ko benn par benn nag jël sama temps man yàkkamtiwu dëgg la waaw alaaji buur man de damay soññ nit ñi bala maa ñëw ci yi ñuy waxtaanee ci wuti kaaraange protection waaw buur nit na nga xam ne liy xew ci adduna lépp bomb yi di dal ca Palestine ak faneen nit rek a koy def te gis nga bomb yooyu bomb yi ci suñu biir ñun Sénégal gii Sénégal moom am na ay xeeti bomb yoo xam ne nii moo raw sax waaw atomique bomb bi pexe bomb bi làmmiñ waaw ndax Sénégal ngay gis ko wax nit benn kaddu mu jaaree fa addunaam yàqu tawat far dugg ko ak stress métti ba mu jaaree fa faatu dëgg la yàqante bi bari na waxante lu ñaaw li bari na te liggéeyante bi nag moom ni ko dan wax ñun ñi di yëngu ci wàllu yi ñuy di yëngu nii ku ci ragalul yàlla ci yàq nit ngay xëy ci ngay gont ndax lu ne lañ muy def loo léeg-léeg nit ñëw ñu la bu mu dee waaye na dof na al ko léeg-léeg sax nit yëgg ñëw ñu la na dee wallahi laasim moo tax nag maa ngi wax nit ñi
nañ wuti kaaraange te toppatoo seen bopp damay wax ne nag bu kenn lor kenn waaye fexeel ba lu la waaye dafa jëlu ci kaw. waaw aaral sa bopp aar sa njaboot. aaral sa bopp. aar sa alal aar sa njaboot. aar sa alal. ndax foofu lañ nekk. bu da ngay gis kuy liggéey ab liggéeyam dox ñëpp di ko xool mu xëy mel ni dañoo kos almet sànni ko ca. lépp seey wallaay te gis nga buy rës noonu lépp lu mu def luy nuru solution jafe-jafe lay jur. da ngay xool Aby Ndour li ko dal barki démb rek xëy rek sa restaurant tàkk ba jeex. sa kanam te mënoo ci dara. te gis nga buur moom ci boppam xam na ni am na sabab. moom Aby Ndour waaw xam na ko. xam na ni am na lu ko waral. xam na ni bu baax a baax ni am na lu ko waral. gis nga buur nit ñi nañu fonkaan seen bopp te góorgóorlu bañan bi ci topp it nañuy moytu gis leen ma bu bari bi ndax cat. ndax cat moom day loo xam ne nii moom it bari na lu ñuy jiiñ liggéey fekk moom moo koy def. bari na lu ñuy rabit fekk na moom. fekk na lu ñuy jiiñ ndab. wallaahi moo koy def wallaahi mooma. bari na lu ñuy jiiñ lu ne ci àdduna fekk cat rekk nag. moo tax wolof naan dafa sew. te bu rëyut semmal. wallaahi bu rëyut semmal. te bu la semmalee dara dootu ko jar ci yow. ndax semmal mooy koo xam ne nii kuddu booy lekk sax kuddu gi ngay lekk dañ la ko jox waaye dootu ko mën a jox sa bopp. te sëñ mag bi digg naa daana wax naan nit dana jug ni ñaadam dugg ci néeg bii buy génnaan ñu jàpp ko fekk cat a ko jàpp. digg naa daana wax ne cat dana fekk lu war a toll ne ñay mu jàpp ko ba mel ni aw fel. yàlla ñu ci yàlla muccal muy loo xam ni nag boo gisee ñu naan daa sew damay wax ne cat moo gën a sew poussière. te poussière boo tëjee am néeg lu mu tëje da nga boo ñëwee fekk fa poussière te cat a ko gën a sew te cat li gën a garaaw nag mooy bi nga catu sa bopp. bi gën a garaaw mooy bi nga catu sa bopp. waaw sa làmmiñu bopp. waaw boobu gën a naqaree dindi. bu fekkente ne yàlla dogal na nga am boroom xam-xam boo xam ne nii teg na xam-xam fu leer man buur cat dama koy seppi ni ñuy seppee ak dëkk ci biir yaram di ko dindi ni ñuy dindee weñ ci biirum soow. lépp ci alquran. lépp ci alquran ak ndoxum géej nag ak garab gi nga xam ne moom la suñu borom njëkk saxal ci biir ci kaw suuf muy ngeer. ngeeraan. moom moo la fi naan ngeeraan. waaw képp kuñ jëflanteel lu mu fekk ci yow ci cat moom da koy dindi ba mu set wécc te gis nga buuru cat saa yu dañee ci yow rek loo wuti am ko. waaw wallaay dëgg la. luñ la dig nga jot ci dëgg la moom dëgg la loo yaakaar jot ci. dégg nga wax ji. da ngay neex nit ñi. fi mu toll nii léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day dugg ci biir nit ñi mel ni daa soof nit ñi wala nit ñi dañ koo soof fekk cat doo ko jàpp dara jàpp pour doo cat. kon nañu fagaroo ci suñu bopp te gën a góorgóorlu ci suñu bopp te xam ni adduna bii képp ku fi nekk dañuy wax ni adduna xeex lañ koy tabaxee. rayante lañ koy tabaxee. adduna bi moom képp ku fi nekk te bëgg a dund te bëgg a mucc faaw nga farlu ci sa bopp. sëñ sa téléphone nii moom nii rek lay def. waaw téléphone waaw waaye gis nga sant yàlla rek xam nga lépp rek li ko sabab mooy. waaw yor lu wér. waaw lu wér moom buur. ak tegu ci jub. dëgg la. waaw loolu rek mooy li am solo. damay wax ni. képp ku ma jëflanteel la ma war ci sama diggante yow danaa ko def. te képp ku ma jëflanteel bu ma la ne nangam mën naa ko rek na nga dal sa xel te xam ne mën naa ko. gis nga fi mu toll nii léegi-léeg nga gis nit woo ma ni ma man de sëñ bi man daal sama soxna damaa wan ginnaaw waaye daal fu ne sonn naa ci daw naa ci. def naa ci lu ne waaw. waaye nag lépp rek day aju ci seet ba noppi. pour gis nga lépp lu ma seet bañ la mën naa ko rek mën naa ko. bu dee ko soxnaam woon ginnaaw nag. waaw moo tax ma ne la gis nga bu dee ko soxnaam woon ginnaaw baa sa borom kër wan na ginnaaw wala nga bëgg nit bëgg ko takk te yàlla rek tax bu ma ko xoolee seen diggante ba mu gën ma ñu la gën na te mën naa ko saafara danaa ko saafara sama kaddu koy lu ma la xas jox ñu la mën naa ko danaa ko def. sëñ ñu ñëw ci gaañ. waaw lu ma ne mën naa ko danaa ko def. benn par benn tey man yàkkamtiwuma. waaw biteel bii nag boo ko gisee. dafa am jàngoro joo xam ne daa sonal ñëpp te bàyyiwut kenn. muy ndoxum siti. toppum siti. waaw ñii naan ko kuli. waaw kay ñii naan ko jàngoroy kajoor. muy loo xam ne day dund ci deret. nit ñi nag biñ ci gën a ragal di ci sonn mooy bii feeñ te moo ne boobu ci gën a woyof. bii feeñ ci kaw loxo ak kaw yaram mooy bi ci gën a woyof. fi mu doon nii léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day jékki-jékki yaram mi mel ni luy daw maanaam mel ni kuy tiit fekk siti doo nga ko jàpp. tànk yu tàng tamit siti koy def. yaa ngi gis koo xam ne day doon ndaw di gone waaye dox lu sori sax du ko mën ndax suufu tànk yi dañuy tàngee. wala muy metti ba jaaxal ko yooyu yëpp sitee koy def waaye biteel bii de képp koo xam ne yàlla dogal la nga ne ci réew bi ak foo mën a ne
nga am ci ñetti butéel naan ko ba mu jeex fu siti mën a toll ci yow dana la bàyyi. ñetti butéel yi mooy traitement bi. mooy traitement bi fu siti mën a toll ci yow dana la bàyyi. te moom wexul. wexul saful dara wexul saful dara te maanaam fi mu toll nii li ci gën a yéeme mooy def naa ci loo xam ne nii loola rek mën naa saafara bépp jàngoro. xam nga yow su ma waxee da nga xam. dinaa xam ndax fa ma bàyyi ko la. xam naa li nga wax bu baax. waaw kay. def naa ci loo xam ne loola rek mën naa saafara bépp jàngoro waxuma la ak nag moom jëmmi garab yi nga xam ne nii dama ko wut nañ ko war a wute ko fa ma ko war a wute. ak waxtu wa ma ko war a wut. ndax man buur sama lépp dama koy teg ci xam-xam. amul lenn lu may def ci àdduna du ko teg ci làmbatu. lenn lu ma nit di sant te dama ko seet fi mu toll nii na nga xam ne ba ci jàngoro nii xanaa xamuma li nga gis ko xam ne day yor benn jàngoro bu ko sonal ay mbokkam yóbbu ko fu ne faj ko ba sonn xanaa xamuma ni buur nit bu la indilee jàngoro bis bi mu la ko indil da nga ko war a boole ci fañ mi. ci ngay xam ban bés la ko dugg. bis bi nga koy bis bi mu ñëw ci yow. da nga ko war a boole ci fañ mi ci ngay xam jàngoro ji nan la ko duggee ak ban bis la ko dugg. ci bis boobu tamit ngay tàmbali faj mi. waaye lépp nag lu ñuy seet la ba xam ko billaahi wallaahi wa taalaahi maa ngi soññ sama mbokki sëriñ si wuti xam-xam ndax xam-xam li tax mu neex mooy boo ko xasee am te toog ci lu wér sam xel day dal. da nga noppalu da nga xam ni xanaa ku ñëwut waaye ku ñëw dana delsi. ku ñëw dana delsi. ku dem dana delsi. kooku di toppum siti. waaw sëriñ bi ba tey ñu ñëwaat. li ci butéel bi lan la. bu dee butéel bii nag. waaw. ngir jigéen ju taxaw la. képp koo xam ne nii yàlla dafa dogal nga ne ci biir néegub sëy ba dee. sëy lu yàgg ndeysaan. te amoo njaboot jafe la. bu yàlla dogalee nga gis mbaax ba set nga naan ci ànd ak sa borom kër bu ci sa borom kër ma ngeen naan it baax na doom moom di ngeen ko am. sëñ bi lii secret alxuraan rek la. lii buur jox naa ko koo xam ne nii xam nga professeur université moom doonatul ko ne. fii may wax yow nii daa am. te lépp ci alxuraan rek. alxuraan kese moom laa man naa ko ne du am doom jaxle ci loolu nag day sax. sëñ bi nag genre yi da nga ko mën ndax am na man boo fi joxoon boo xam ne ci wàllu góor la. kii su tool nii la woon te nga koy boog ndoxum sam-sam bi nga xam ne da ngay jàpp toog ci siyaada. ñaan yàlla kàttanu sëy ba noppi guux ci ndox mi. moo tax man la genre yi moom yow da ngay. xam nga lu bari ak lu tuuti. fi mu toll nii ayatul kursi yi. mooy aaya bi gën a màgg ci alxuraan te moo ne gënu cee gudd de. kon bari geeg kii gi amu ci solo xam nga lu am solo. wér gi. wér gi waaw. lu wér dal mooy li am solo. mbóot ma. waaw lu wér dal ndax dañuy wax ne alxuraan lépp mi ngi ci biir Fatiha lépp mi ngi ci biir basmala lépp mi ngi ci biir baagi. kon baagoogu nag bu yàlla dogalee nga jëflanteeg sa borom ba mu gërëm loon teeg moom ba mu xamal la ci loo xam ne nii kenn xamu ko ku ñëw mën nga koo faj ci baagooga. kon daal sëriñ bi lii lu jigéen taxaw bu ko naanee séq ak borom këram yàlla may ko doom. jigéen ju taxaw boo ko jëlee da nga am njaboot incha allahu rabbi wallahi incha allahu rabbi bi iznillahi ba tey sëriñ bi ñu doxal lii lu moom sëriñ bi li ci wàllu néew kattan la ci góor butéel yi moom yàgg nañ ko fee war a ñëw. waaw kay moom yàgg naa ko joxe moom da koy faj ba mu wér ndax moom it waxoon naa la ni la garab du ma jékki-jékki rek dagg ko ndax sunu borom dañuy wax ci alquran wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kaana haliman ghafura day wax ni amut lenn luy ne ci kaw suuf si lu dul ma ngay sabbal yàlla daa dañuy dellu wax ni wa ma xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma la'ibina ma xalaqnahuma illa bil haqq walakin aksarahum la ya'lamun man day diggante asamaan si suuf si yàlla day def fi lenn ngeen am fa lu mu fi def rek dëgg te ñor bu mu ko ñor moo tax mu def ko wa maa xalaqna as-samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan waaye nag zaalika zannu llaziina kafaru diggante asamaan ak suuf day defuma fi dara ngir ak neen waaye nag loolu mooy moom la yéefari njort waaye yàlla ëppante nag loolu ba tax na garab yii moo ko fi indi moom yàlla moo ko jëmbatal boppam malaayika jëppaliwu ko ci kenn jàppaliwu ko càkkutéefu boppam la lépp càkkutéefu boppam la garab bu ne mu xam waxtu fa mu ko war a jëmbat ak nam ko war a jëmbatee ndax xoolal buur poftan mii nga xam ne nii boo doon dox ci digg Manding sax ba gis poftan na nga mën a wàccale ni nit ay nit soritul la poftan ci wetu ñu dem lay sax dëgg la te moo ne lay am na waxtu koo xam ne nii boo ko daggee da lay rëbb moom poftan gi da lay rëbb danaan la yàlla ba sama barke wàcc ci yow
te waxtu woowu ñu bari xamuñu ko. léegi nag mën ngaa dagg garab baxal ko wala nga togg ko wala nga jël nit ni ko sangoo ko mu tëj wërsëgam wala mu indil ko ay gàllankoor yoo xam ne ni ci waxtu nga ko dagg la ak wax ak yéen ndax it ginnaaw suñu borom wax na ni lépp koy jaamu sëñ bi yow mii sax booy julli bu la sa doom jigee am na noonu lay déranger rek ci julli gi rek nga bu max ko boo yexee mu gaañu. wallaay dëgg la. waxuma nag la neen kon nag nañ gëstu yu xam-xam te xam garab yi ak niñ koy daggee wan waxtu nañ koy daggee ak yan turu yàlla muy dëppook turu garab gi ci arab wala ci wolof wala ci weneen lang nga daggee ko ca tur woowa. kii daal moom ku ko mos ci néew kattan di nga gis jeexital. képp ku ko jël te néew kattan gi la dal judduwaale woo ko. waaw na leer nay leer. boo ko judduwaale wut bu fekkee ne judduwaale woo ko de danaa la faj ba nga wér te it li des ci sa adduna dootoo tële. moom ñaata butéel mooy traitement bi. ñett moom it. moom it dootoo tële boo ko jëlee suñu borom dana la dimbali tële moom li des ci sa adduna dootoo ko def. dégg nga wax ji. te it lim laaj ci saafara. lépp mboolem xeeti jàngoro yu biir yi. mboolem xeeti jàngoro yu biir yi da koy faj. kon moom du gàncax kese. déedéet. alxuraan a ngi ci. ay secret yu xuuwa. lépp a ngi ci. lépp a ngi ci. bu dee paquet bii ngay gis nii. dafa am loo xam ne dafa sonal góor ñi. te mooy sabab yu bari. mën naa sabab néew kàttan. mën naa sabab yu baree bari. lu ñuy wax colopathie. waaw. xanaa xamul nit lekk bu dul rees baa du génn. bu dul rees. baa du génn. bari na ci. nit koo xam day toog semaine la semaine a ngi dew ma ginnaaw kër. léeg-léeg nga gis koo xam ne day jékki-jékki di tiit. fekk yaakaar lu ne la wala muy raf wala muy kii fekk lu dara kolon moo ko jàpp. kolon day def yooyu. te baaxul. léegi gis nga xam ne day jékki njaaw njott ci boppam defe ne léegi mu faat. fekk kolon bi moom mooy yëngatoo noo xam ne nii. dafa débouché wul. te doomu aadama nit biiram mën naa garder lu tolloog 3 kilos. te du génn ci lekk. yàlla na ci yàlla ci loolu baaxul. dafa metti lii nii képp ku ko am bu guddi jotee nga tibb ci ak kudd boole kook ab laax. lekk ci ba suur doxantu colopathie da lay bàyyi ba mu set wicc ñetti fan nga koy def tëbal ko lu toll ak semaine nga defaat ko wala ñaari semaine nga defaat ko day dañ ci caw ba set wicc te loolu lekkati mu rees. waaw te colon moom même ki nga xam ne sax estomac da koo sonal. ndax estomac ñu nit noonu lañ koy fajee dañ koy faj ñun saa yu ñu lay fajal estomac dañ lay traité wàllu colon. ndax estomac kenn mënu koo faj alors que fajoo colon bi ba pare. ndax liy jaar ci estomac bi mooy wàcc ci butitu colon bi. kon mënoo faj estomac te fajaale woo colon bi. saa yu foofu libre rek lépp lu ñëw di ci estomac bi day wàcc nga am jàmm ne ci sa jàmm ak sa salaam. macha allah. dafa naa këlee ci des. bu ma juumul. kii ka la sëriñ. waaw bu dee bii nag moom it. traitement ndoxu siti bi la rek. moom toppum siti la ba tey. waaw toppum siti la moom it. bu dee boo gisee sachet bi nag ngir ñi nga xam ne dañoo ñëw ci réew mi te di ko soxla. waaw ndox yi du jàll ci aéroport yi. loolu moo tax. ma liggéeyal leen bii ngir ñoom ko ci soxla man koo am ci anam bu mu gën a jàppandee. waaw moom daal nañ xam ni jëriñ doomu aadama yi moo ñu tax a jug. macha allah te moo ñu fi tax a toog te moom la ñuy ñaan yàlla. macha allah waaw macha allah mu ngi noonu di jàmbaar. jël li ma yàlla Cheikh Sall Diakhaté wax dëgg yàlla yonent bi di koo xam ne moom ñu ngi bëgg a def ci moom ñetti at ba ñeenti at yoo xamante ne que ñu ngi ànd sëñ lii du sébrétu gëlëm nga. waaw moom la waaw mu kay xam naa ko moom xanaa ñu tëjee ko rek moom tamit di lu am solo moom tamit. kii moom di lu am solo. kii moom xam nga suñu borom day wax ni afala yanzuruna ila libili kayfa xuliqat. moom yàlla mi nga xam ni lépp lu yéeme. ba ni yéemu ci loola. yàllaa ko jox ak yéeme. moom yàlla moo ñuy wax nan yéemu ci gileem moo ñu teg gileem nañ ci yéemu. te gis nga sébiruti gileem ñu ngi koy jaay ci marché yi di ko jaay fépp comme neex na nga dem jënd. waaye man day sébiruti gileem boo xasee laal suuf dootuma ko suuroo ndax gileem du lekk lu wax ci suuf. dëgg la gileem ci kaw lay lekkee. waaye lu xas laal suuf gileem nopp la ca. sébiruti gileem dañ koy tibbee ca mbaqu gileem nga balaa moo laal suuf. te it al ibil boo xoolee tur wi am na turu yàlla wu mu jàpp boo ko tibbee ba noppi war nga ko weer ci barab boo xam ni naaj du ko tiim ba mu wow nga am turu yàlla boo xam ne day dëpp ak turam woowu nga tiim ko wér du ko ca
ba noppi doog ko def na nga ko war def nag boole ko ñami ànd di ko jox nit ñi ngir yàlla gis nga cuuraay bii buur bu nit jékki-jékki woon ni këndëng ni daanu ñu yaakaar daa faatu bu fekkee jinne ko jàpp wala rab wala seytaane wala ay saddim jinne ak yooyu bu cuuraay bii takk ci wetam mu koy bàyyi mag ñi nag daanañ def am na lu mag ñi daan jël bu njëkk bu nit musaana faatu bala ñu koo suuli sax danañ ko taal ci wetam bu yënguwul ñu ko xam ne faatu na cuuraay bii nag def naa ci loo xam ne nii lu nit mën a jàpp te ni ñu koy gisee nii day toj ak njibar maanaam day dindi liggéey ba mu set day tàqale nit ki ak cat rab ak saytaane nag moom boo ko tàmbalee suuroo ndax maa ngi ci jot ay retour yoo xam ni benn waay nee na ma wallaahi asim bi nga ko tàmbalee suuroo dafa mel ni dafa yëg lu génn ci moom ba noppi toog ci wetam naan ko bàyyi li ngay suuroo ma ne ko boo ko bàyyee nag dee bàyyi li ngay suuroo yaa ngi may gaañ xam nga kon kooku loolu du lu gën waaw moo tax daal li ma la waxoon sànq rek ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa dañ yoo xam ne nii suñu pexe ak suñu man-man dara jàllu ci sëriñ bi li ñuy defit lépp ci dëgg ak wóor ci lañ koy teg sa birutu giléem bii képp koo xam ne ni yàlla dogal na nga jot ci boo ko tàmbalee suuroo rek di nga yëg ci sa yaram loo xam ne nii xam nga ni baax na ci yow di nga yëg ci sa yaram loo xam ni di nga xam ni baax na ci yow te noonu lay ubbee wërsëg waa te gis nga lay dox aussi ci wàllu ubbeeku kon mbokk yi di leen jox dig daje incha allah ci beneen édition ci diggante Buur ak Cheikh Saliou Diagne sur Bprod Média